lu tax jullit bi war a jàng lu mel ni siira wala dund saxaaba yi àndaloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk lu am solo ndaxte siira moom moo lay dimbali maanaam nga xam yonent bi naka la doon dundee ak diine islam fan la jógee ba àgg fi ñu nekk tey loolu nag su nekkee gëstuwoo ko doo ko mës a xam ndax nit ki moom pour mun jariñu rek dafa war a xool démb lan moo xewoon naka la jaarlee naka la nubu maanaam yonent bi nan la ñëwee si moom naka la alxuraan wàccee si moom naka loon dundee saxaaba yi ak saxaaba yi nan lañ wege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk un modèle ndax nu yonent bi xamoon nañ ne xeexkat la woon maanaam suñu ne xeexkat mooy képp koo xam ne njiit nga rek war nga am loo xam ne nga ko royee si moom mu nekkoon tamit koo xam ne ku sàmmoon njabootam la kon ñu ku nekk ku yor kër rek da nga war a xam ne tey am na war a sàmmee si ñoom royee ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo nekkoon tey moo nekkoon maanaam modèle accompli nga xam ne tey suñu yaakaar yi doomu ñëwee tey moom rek la teg roy léegi nag lu gënoon tey importance ñu war a roy tamit saxaaba yi mooy lu Sëñ Tuubaa ne ñooy seen bàyyi si diine kon nag ku say bàyyi si diine da nga war a xam si lan la nekkoon ndax saxaaba yi tey seen jàmbaar ndax comme tey xare yi ñu xare yëpp tey suñ ko deful woon maanaam jaayante yàlla jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey duñ jot diine gi tey ba koy dund kon nag loolu yëpp jullit bi ko war a xam maîtriser ko bu baax a baax a baax def ko teg ko si kanamam ngir mën a dund goo xam ne dund gu téye lay nekk ba doo mës a tàbbi si lëndëm loolu moo tax nit ki tey war na jàng yooyu yëpp xam ko. Médine de lay tànn lu tax ma tànn Médine mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu fa tëdd ndaxte yonent fu mu Sëñ Tuubaa lay wax yonent fu mu nekk ak fu mu nekkul dafay wute donte Kaaba gi moo ngi foofu waaye lii yëpp lan moo koy waral mooy ku tëdd foofu ku tëdd sa Médine mooy sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu xel dafa demoon si Seydina Omar diggante ak Seydina Aboubacar ñëpp xam nañ ne ñoom ñaar seen ñaari jëmm yu opposé lañ su ma nee opposé mooy Seydina Aboubacar ñëpp xam nañ ne ku lewet la Seydina Omar xam nañ ne xadar bi nga xam ne ñoom dañoo demoon ba si luy jaamu yàlla rek Seydina Aboubacar daf leen si mënoon léegi ba firange di dugg waaye firange positif la ñuy wax ndaxte Omar ku xamoon ne moom dafa bëgg di nekk à chaque fois lu excellent lay bëgg a def rek ba benn histoire boo xam ne Seydina Omar moo ko nettali nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen santoon amoon maa def sarax léegi Seydina mu ne leen ku nekk léegi nag bés boobu nag Seydina Omar ne bés bii de moom rek laa doon xaar su nekkee nag tey raw moo fi Seydina Aboubacar du ma ko mës a raw ba faw ndaxte moom daa jàppoon ne alal gu mu yoroon Seydina Aboubacar yoru ko léegi bañ demee ba si biir nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Seydina Omar lan nga indi mu ne ko indi naa sama moitié bien maanaam lu ma jox sama njaboot ak lu ma indi ñoom ñoo tolloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Seydina Aboubacar yow loolu loo indi Seydina Aboubacar na man lépp laa indi mu ne loo bàyyi sa njaboot mu ne ko yàlla ak yonent bi laa leen bàyyil léegi Seydina Omar na ko bés ni tey de doo mës a diri tam bagg si yow si dara ba abadan mu nekk l'histoire boo xam ne bu daw yaram la nga xam ne kon daal dañuy jàngaat ne ñaar nit mën nañoo jéem a gënalante si yoonu yàlla waaye Seydina Aboubacar moom Aboubacar kenn daan nekkul woon moom si tolluwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam